ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ni bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ni bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp aoudu billahi min asheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim kon duñoo bi ñu leen juloo nuyoo bu sell boobu di nuyoo jullit muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yàlla na leen suñu borom fëgg seen bopp ba ñu jóg foofu ñu tëdd di ñaanal ñi nekk ci cellules yi ci prison yi yàlla na leen suñu borom génne foofu bala leen fa dugaloon dootu leen fa yóbbati di ñaanal képp ku nekk ci jafe-jafe yàlla na leen suñu borom génne ci jafe-jafe yi nga nekk kon si ñu delloo la kàddu gi macha allah am na solo ñun itam ñu ngi lay fay bu baax a baax Abdou Fatah ndoxum siti mooy lan waaw ndoxum siti moom boo ko déggee moom la gars yi di wax naan mooy guy gi daar gi si la gars yi di jàng yéeg dëgg la fajkat yi moom en général li nga leen gën a dégg ñuy wax ndoxum siti hémorroïde waaw moom ñoom ñooy guy gi daar gi si la ñuy jànge yéeg ndoxum siti nag Junior dafa nekk benn feebar ba nga xam ne yàgg ngaa dégg ñu ne mooy ndeyi feebar yi ndoxum siti yu bëri nit ki di ko amee ci yaramam moom moo koy sabab ba mu dem ba indil ko jafe-jafe yaram yooyu noonu ndoxum siti ki ko amee dina gis ne tànk yi dina faral di tàng lu bëri dina gis ne moom yaram bi dina dem ba génn lu ñuy wax dane maladie dermatologique mooy ñi nga xam ne dañuy gis dañuy am ay heure yaram muy xubbeeku wala ñu gis ne seen yaram yi dafay xub wala seen xarante tànk yi dafay dem ba dafay génn liquide di dagg di tëw wér ndoxum siti dina dem ba nit ki pour mu am karaw dafay jafe dafay gis ne bopp bi dafay dagg di xasanu lu ci bëri ndoxum siti dina gis ne nit ki da ngay gis ne saa bu sangoo ba pare Junior da ngay gis ne dafay xasanu tout le temps ndoxum siti dina dikkee nit ki fu mu toll muy xasan ay noppam di ko xasan wala nga gis ne dafay xasan yaramam ba muy dagg ndoxum siti Junior bu dee góor la mën na dem ba nga xam ne moom da koy tere am doom ndoxum siti dina yàq lii ñuy wax azoospermie góor mooy maanaam wallax njaan yi dina dem ba nga xam ne dafay génn yi di lompoñ wala wallax njaan yi li mu war a génn dëgg du ko génn ndoxum siti dina dem maanaam ba dafay téye awra góor dafay tax maanaam du mën a sëy normal góor dina nekk góor ba nga xam ne mu du fo du caaxaan du def dara mais dafay am soxna mu gis ne du ko mënal lu bëri loolu ndoxum siti daf koy def ndoxum siti bu dee jigéen la mën na dem ba téye maanaam butitu njurukaayam bi ba mu mën a ñàkk am doom ndoxum siti bu fekkee jigéen da ko amee daf mën na sëy ak borom këram lu bëri te du ci mën a jàpp ëmb saa bu man yu duggee ci ku jigéen ki dafay tàngooroo da koy daal di tas ndoxum siti dina gis jigéen yu ko amee en général fuñ man di toog seen bopp di metti tout le temps ndoxum siti dina dem ba nga xam ne Junior ñaari waay dente yi pour ñu am doom dafay jafe ci seen diggante ñoom ñaar yooyu xam naa ndoxum siti bëri na ci muy sabab yu bëree bëri naa beneen question ñëwee rek ñu jàll ci macha allah am na solo mais Abdou Fatah dañoo remarqué léegi sëriñ sëpp ku jég rek ndoxum siti ngay faj ndax ndoxum siti moom amul tey maanaam garab yoo xam te ne boo ko jëlee mën na laa gën a indil ay loraange waaw comme boo xoolee ndoxum siti nit ki su ko amee
ñu naan ko Junior del moytu ay jënu yabooy te ba ngay lekk jën bu mag mais xanaa xamoo ne yabooy jën bu mag mu yabooy la dunde ba toll ni mu toll wala xamoo loolu dëgg la xanaa kon kii lekk Malick kii bañ jën bu ndaw su lekkee jën bu mag xanaa ko dafay chronique jën bu mag boobu ñu lay lekkuloo jàppal ne ci jën yu ndaw yi la dunde ba toll noonu mu toll ndoxum siti tey comme noonu nga wax soo ko amee am na garab ya nga xam ne soo ko jëlee da ngay gis ne dafay daal di génn am na ñuy amee ndoxum siti nga gis ne bi ma naanee sama ndoxum siti dafay daal di génn ndoxum siti am na ñu koy amee da ngay gis ñu naan benn garab Junior comme ni nga wax noonu nga gis seen yaram yi commencé di indi ay góom yi taw a wér wala seen bakkan yi commencé di génne ay góom ak yeneen ndoxum siti boo ko amee Junior dafa am ay garab yi nga xam ne moom nga war a jël complètement soo xoolee am na ñi nga xam ne ba ñu amee ndoxum siti ak léegi kenn xamul ban année la ci ni mu toll ba léegi mënuñu koo faj parce que garab yu ñu jël rek dafay génn ci seen yaram am na ci ñi nga xam ne fóot nii rek bu ñu ko defee bu ñu fóotee rek dafay gis seen loxo yi dafay xubbeeku di indi ay jafe-jafe di indi ay góom yooyu yëpp ay ndoxum siti daf koy def loolu mooy comme li nga wax noonu ci ndoxum siti yi ñi ko amee tey jël yenn garab yi garab yi nag léegi comme ni nga wax noonu rek dafa dangereux nit ñi ñu ngi ñi ciy loru mu ëpp ñi ciy faju waaye léegi moom boroomi plan moo fi nekk waaye boroomi plante newuñu fi léegi moom faj mi comme li yàlla xam doy na wutum dërëm la rek jàmb naan waaw yàgg nga ko wax jàmb naan moom yàgg nga ko wax ba tey si li nga xam moom moo di ndoxum siti damay dégg ñu naan mooy nday feebar yi lan moo tax ñuy wax loolu parce que bépp feebar boo amee tëbu la tëb ñëw ci yow am na lu sabab feebar bi ba loolu nga am ko nday feebar yi boo ko déggee moom mooy maanaam mooy jur tawat yooyu yépp ngay amee yow maanaam mooy indi yeneen feebar yi maanaam ndoxum siti bu yàggee ci yow dafay dem ba jural la yeneen feebar lu dégg kii naan dafa amee ay kërëbët ak yeneen tawat yooyu yëpp ndoxum siti moom moo koy jur da ngay gis Junior ka xam dafay diw guddeeg bëccëg gis nga lii boo ko defoon ci diw te wut mu niin saa bu diwoo 2 minutes weexaat tal dëgg la dafay mel ni maanaam dafa am luy naan diw gi saa bu diwoo nii rek bu ko ngelaw li ëppee dafay daal di weexaat tal ndoxum siti li muy jur ci ay feebar kenn xamul nu mu toll denaa dem na mën naa ba mën laa bañ a am loo doom ndoxum siti nee naa dafay yàq azoospermie doomu aadama ndoxum siti li muy def ci góor sax bokkul ak li muy def ci jigéen kenn ku ci nekk ak ni muy manifesté woo ci yow mais kenn ku ci nekk ak loraangeyam la mën a jural ci ñoom ñaar muy góor muy jigéen mais nag dafa nekk benn feebar ba nga xam ne feebar bu dangereux la tubaab yi lan moo tax maanaam faiblesse sexuelle yooyu noonu ñu tëleen lu tax mënuñu ko faj parce que mënuñoo faj ndoxum siti déedéet looloo tax maanaam yooyu la feebar ay éjaculation précoce ay faiblesse sexuelle yooyu yëpp li koy jur maanaam ndoxum siti la li tax maanaam tubaab yi yooyu noonu mënuñu ko faj parce que mënuñoo faj ndoxum siti te maanaam loolu mënoo koo faj te fajoo ndoxum siti te ndoxum siti maanaam mooy jur yooyu la yëpp di dal góor ñi am na solo dañuy ñëw ci médicament bi nga xamante ni moom nga teg sa wet nii mooy li nga xam moom mooy faj ndoxum siti nga yëkkati ko ñu xool voilà Abdou Fatah ñu gis ne am nga garab boo xamante ne bi moom mooy saafara ndoxum siti bi garab la boo xamante ne bi efficace na trop macha allah ñi ko fi jot a jël ñëpp am nañ saafara ñu bëggoon xam exactement lan mooy say garab ak par rapport ak yeneen garab yi nga xamante ne tey yow moom ñëpp nee nañu sa garab moom dafay faj macha allah waaw garab gi moom depuis 97 ba léegi ñi ko fi doon jël xam nañ ko garab gi paa bi moo fi doon liggéey yàgg na mais garab yi moom ndoxum siti fu mu ko man di fekk moom d'abord bëriwul sax li may présenter naan ay garab yi ndoxum siti fu mu ko man mais damay expliquer rek garab gi fu mu fekk ndoxum siti wala hémorroïde moo xam interne wala externe daf koy dindi ba mu set même kii li muy faj ci plante li muy faj ci feebar bu ma la ko doon limal maanaam fii newul benn plante ba nga xam ne dañ koo composé noonu dem fàq di ay plante yu bëri la ya nga xam ne dañ ko boole boo xoolee gis nga garab gi Malick garab gi nii la mel garab gi li ci nekk mu ngi tolloog fukki plante ak ñaar 12 plante ak fukki plante ak nee naa la benn garab Malick ma mënul faj dem fàq benn garab nii rek déedéet garab dañ koy njafaan li olof naan njafaan da ngay boole garab sàngam ba mu jox la maanaam benn médicament bi nga xam ne mën na faj nit ki soo déggee ñu ne la garab gii dina faj maanaam feebar sàngam faj feebar sàngam parce que yan ca def moo bëri mais da ngay gis ku fàq benn xob bëgg la caa limal téeméeri feebar ne la daf koy traité déedéet garab da nga koy jël
comme exemple comme garab gi ki li ci nekk ci plante 24 plantes moo ci nekk. 24 plantes garab gi dafa vertoon. mais dañ koo dem ba liggéey ko gis nga léegi ni mu mel. dafa dem ba comme zone moutarde. noonu la kii nag li ko tax a jóg mooy comme ay cystite hémorroïde ak diabétique. waaw yooyu la feebar ñi fi yàgg jël diabétique yaa xam nañ ko. waaw ñun noonu loolu mooy garab gi nga xam ne mooy garabu cystite yi. macha allah Abdou Fatah lan ngay tëjee émission bi. waaw li may tëjee mooy comme ñoom di ñaanal ñëpp jàmm. comme jëgam ci tabaski lañ jëm di ñaan suñu borom ñëpp ñi nga xam ne borom kër yi amagul xar. di ñaan Malick yàlla ko suñu borom may xar bu mag. mais sa employé amaguñ xar de. kon gars yi kon maa ngi koy dagaan gars yi yéen ñi nga xam ne yéen mën ngeen ñoo jox ay xar. kon ñu ngi leen di ñaan ngeen jox sama gars yi ay xar. waxal sa gars yi ne leen sa employé amaguñ xar. te ay borom kër yu ndaw lañu. jàppale leen ngeen jox leen ay xar kon loolu la ñuy tàggatoo si ñoom. ñu ngi lay jaajëfal ñaanal ñëpp jàmm. amiin waay. ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ne bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ne bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp